asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bis bi nag tey bis bu rëy la ci lislaam bis bu rëy la ci Daaru Salaam bis bu rëy la ci yoonu murit kër gi nga xam ne fi la Serigne Touba wàccoon bi mu jugee ci géej gi te Cheikh Mouhamadul Mamoun soppiloon ko maam Cheikh Anta soppi gu yéeme ba mu jugee Ségou defal ko ci taaxam mu rëy mii def fi li fi nekkoon uufoon fi ay njabootam uufoon fi ay rakkam uufoon fi seexi sëñ gaawaan yi jëf fi jëf ju rëy doomi sëñ Touba yëpp fekk ko fi yoonu murit yëpp daje fi lislaam bépp daje ci kër gii di këru barkeelu di kër goo xam ne patrimoine la ci yoonu murit moom la tey xalifab Cheikh Mouhamadul Mamoun dim caatam di Serigne Abo Mouhamed ak soxna Maymuna bintu Xaadim Rasul di ko defaraat yeesal boo xam ne dëppoo na ak jamono te dëppoo ak lislaam sëñ Fallou Gala Sil moom Serigne Cheikh Sylla mi nga xam ni ñëpp a ko xam ci keppaaruk Cheikh Mouhamadul Mamoun tey yaakaar naa ni taarix la histoire la bu rëy ndax sëñ Modou Mamoun kat ba mu nekkee ci kër gii daan ko defar suñu bàyyi laa ci àndaloon suñu maam la ci àndaloon kon tey nag ñu ànd ko ak Serigne Abo jumaa ji moo ko tijji kër gi moo ko yeesalaat kon dafa mel ni maamam Serigne Touba dugg na ci mbiram farale ko waaye maamam Serigne Gaawaan jox na ko cër Cheikh Mouhamadul Mamoun baayam sëriñam ba liggéeyloo na ko sëñ Fallou Galas. ok salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Cheikh Anta Samb ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhna Ahmadul Khadim ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy lépp yoon wi yàlla na ko suñu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram siyaare mbooleem njabootug Serigne Touba gépp waaye di fab sunum nuyoo ak sunum ziar teg ko ci loxol Serigne Abo Mouhamed xalifatu Cheikh Mouhamadul Mamoun di ñaan suñu borom may ko fan gudd ànd ak wér-gu-yaram siyaar boobu ñu jaarale ko ci jëwriñam di sunu Serigne di alaaji maam Cheikh Anta mu Serigne Modou Rokhaya di ñaan suñu borom dolli ko ak wér ak tawfeex di siyaare buntu kër yi Serigne Modou Mamoun yëpp sëñ Cheikh Anta wax nga dëgg tey jii ci àllarba ji lañu fas yéene ubbi wala boog teg xeer wu jëkk ci yeesalaat kër Serigne Touba gi nga xam ne moom la sëñ Touba njëkk a am ci dëkk bu moomal boppam rafaatale ko rakkam maam Cheikh Anta Mbacké mu jox ndigal Serigne Modou Mamoun mu dëkkal ko fi ci at yu yàgg ci atum 1917 ba sunu jamono jii tey jii Serigne Modou Mamoun mosu fee jóg ci ndigalul Serigne Touba mosu fee jóg ci ndigalul borom gaawaan kër googu nag yeesal nañ ko ay yooni yoon ba ci yeesalaat bu mujj bi nga xam ne ñu ngi koy def Serigne Abo Mouhamed di ko yeesal nga gis ne mboolem bâtiment yi fi nekkoon yëpp raciné ko ba mu des bâtiment borom gaawaan bi ak bu sëñ Modou Mamoun bi fas ko yéenee def ay salle de conférence salle de réception ay daluwaayu gan lépp dëppoo ak jamono ba ku ñëw fii xam ne ay piis la woddee taax ma Bamba wàccoon biir ak biteeg mat la ya buur ya sàkkoon loolu yaakaar naa ne ku ñëw ci kër gi da nga xam ne kii la sëñ Touba waxoon ne lu nekk yaa ko njëkk a am ci réew mi ci xeeti xayte kii du njar ci soow mi Serigne Abo foofu rek la teg bëtam incha allahu rabbi ci kanam tuuti danañ ànd ak alaaji Ousseynou Mbodj mi nga xam ne moo ne ci wàllu machine bi ñu dugg ci biir ngeen gis délégation yi ak gan ñi fi ñëw waaye dégg itam fi nga xam ne fi la liggéey bi jëm ci entrepreneur bi ak architecte bi ak kàddu yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci kilifa yi nga xam ne alaaji Seex ñoo fi nekk. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima muayyisan minni shayatin al unas شق على إبليس ميل للسجود تكبرا على الحليم ذي الوجود شق على إبليس ميل للسجود تكبرا على الحليم ذي الوجود يدعه الباقي القديم ذو الخلاف لخلقه لناره بلا خلاف أذله العدل المذل ذو القيام وإنه عن الجنان ذو صيام طرده بكبره ذو الوحدة لجملة النيران يبكي وحده يعتله بالمالك المعاني ذو المعنويات وذو المعاني نقض ذو القدرة والإرادة والعلم والحياة ما أراده السمع والبصر والكلام أخزته إخزاء به يلام لقادر خير مريد عالم مخجل كل ذي إباء ظالم إليه حي وسميع وبصير ساق عذابه وما له نصير نفى اللعين متكلم إلى غير جهاتي دون رد ذائلا إن شياطين الورى قد يئسوا مني بعصمتي وكل أبؤس
سألت من أمر بالسجود كوني ساجدا له بجودي سألت من أمر بالسجود كوني ساجدا له بجودي وشياطين الجن وطردهم إلى غير ذاتي وإلى غير ما اختير لي حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون آمين يا رب العالمين. واجعل هذه القصيدة ترسا وحصنا حصينا لي أبدا عن كل ما يسوء أو يضر أو يغر أو يمكر أو يستدرج أو يستهزئ أبدا آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. يا الله بالمصطفى الصنديد يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله يا الله بالمصطفى الصنديد يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكليمك موسى صالح خضر وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس اليسعي وزكريا يحيى هود يا الله هارون يوشع إلياس وآدم داود وذي الكفل عيسى لوط يا الله ويوسف وبإسحاق وغيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله وبالملائك طرا ثم صفوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وصاحب النفخ إسرافيل قابض أرواح الخلائق عزرائيل يا الله وبالصحابة ثم الأولياء معا والعاملين من الأحبار يا الله وبالصديق وبالفاروق ثم بذي النورين ثم أبي السبطين يا الله بمالك ذي المزايا الشافعي أبي حنيفة أحمد المحمود يا الله باللوح والقلم المحفوظ ثم بعرشك العظيم وبالكرسي يا الله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء به والروح يا الله بلغ صلاتي وتسليمي عليه له والآل والصحب والأزواج يا الله وأسبلن علينا رب عافية وهب لنا القصد في الدارين يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسرا كل ذي التعسير يا الله طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله وآفة عاهة مع غصة محن زلزلة شدة والفقر يا الله إهانة قلة مع ذلة غلب وفاقة عطش والجوع يا الله وفتنة والوباء والحرق مع غرق والبرق مع سرق والكد يا الله حر وبرد ونهب كربة نقم ضلالة عرج والغم يا الله وهامة وخطايا ضالة زلل والمسخ والخسف ثم القذف يا الله وغلة مع جنون علة مرض ثم الجذامين والنقصان يا الله ومن قبيحة دنيا ثم آخرة ومن فضوحهما يا الله يا الله
يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم استوى بالقهر يا الله إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثير النفع يا الله fi ma nijaayam jaarale moom rek moo fi jaarale kii di Cheikh Abdou soxna Mominatou moom Cheikh Abdou Khadir nekk ci biir kër gi doy na man Cheikh amatuma commentaire awuma benn commentaire doy na dayob li nga yore di la jox dayob li nga yore te di la ko nangulit xam naa yéex na maa ñëw lool waaye soo ma ne woon fajaru sil fajar laay ñëw waaye Mbàkke doo ma joxoon ni ma fajaru sil fajar lay ñëw fi nga toll ak teguwaay bi la ma teg la fa Mbàkke ma teg la fa nag te man du ma teg nit fu mu teguwul fa mu tegu rek fi nga tegu Mbàkke teguwaay bu rëy la teguwaay bu rëy la démb 3 heures rek Cheikh Mouhamadoul Mountakha woo na ma ma ne ko dinaa ñëw Daaru Salaam mu ne ko dinaa ñëw Daaru Salaam ñu waxtaan bu baax ci yow ci diggante Serigne Touba di diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Anta diggante maam ya ak maam Cheikh Anta isaaratu takfi alal xaqi nee na isaaratu takfi alal xaqi junju day boromam xel junju doy na borom xel waaye nag pësteefub taalibe gi di dox ba agsi fii ñett yooyu doyoon na sa diggante ak moom kon nag damaa ñëw rek teew si njaboot gu teewee ca njaboot ga la taalibe bu teew ca wetu sëriñam noonu rek laa koy jàppe ndax noonu la ko sëriñ Touba jàngale gone yi nañu warmaal seeni mag mag ñi nañ yërëm gone yi te jikko yooyu Mbàkke nag gis naa ko ci yow Serigne Abo ba nga man maa yilif man neexumaa yilif de jikko rek kon nag loolu moo ma fi andi waaye ginnaaw ñëw naa nag fekk fi Cheikh Mouhamadoul Bachir ak ay kilifaam mu yor kàddu gi yoon wi wax mënoon naa ñàkk wax sax Mbàkke mënoon naa ñàkk ndax genn bokk fi ne benn pas-pas moo fi ne genn taalibe fi ne la sëñ Abdoulaye waxoon ne bu ma ne woon wàcce woon kéem ci sëñ Moustapha Bassir du ma yoralub satala li sëñ Abdoulaye waxoon du ma wàcce woon kéem ci sëñ Moustapha Bassir du ma yoral ak satala lépp sëriñ Touba la nag ku ci bokk boo amul pas-pas it ku ci bokk doo amul pas-pas it bokkoo ci yoon wi yoonu pas-pas la moo may maam Cheikh Anta li maam moo may Cheikh Sidi Mokhtar li mu am maam Cheikh Anta moo may sëñ Modou Mamoun moo may ñi fi toog ñëpp moo may ñi fi nekk ñëpp kon nag maa ngi wax ci turu bokk yëpp ubbile ko Cheikh Mouhamadoul Bachir muy mboolem ku maam Cheikh Anta bokkal sëñ Mbacke Mor Anta Sali mooy mboolem ku maam Cheikh Anta bokkal sëriñ Mbacke Mor Anta Sali tàmbalee ko ci sëñ Mbacke Anta sëriñ Mbacke Anta ma ca Njaañ ci sëñ Mor Diarra ñëw ci borom Saam Mam Mor Diarra jaar ci sëriñ bi borom Daaru Moxti dem ci borom Daarul Moxti sëñ Gaawaan ñëw ci Cheikh Sidi Mokhtar sëñ Afe Ahmadoul Mokhtar sëriñ Ñang sëriñ Afia sëñ Cheikh Coro sëriñ Cheikh Coro sëriñ Balla Coro Cheikh Absatou Jaxate Cheikh Massamba Mbacke caatum sëñ Mor Anta Sali njaboot googu yëpp yaakaar naa ni ci ndey ak ci baay ñaaskanoo ca balay sa dem ba ci mam maharam tey boo leen woon fii ci turu maam Cheikh Anta
ci turu sëñ Modou Mamoun. ci turu Cheikh Mouhamadul Mamoun. ak nam ca demee. ak nam ca demee. defe naa ñëpp dañ la wuy. defe naa ni Mbàkke ñëpp dinañ la wuy si yow Serigne Abou Mouhamed. dana am ñu la ci mag naam. dana am ñu la ci mag naam. mais jikko ji. waaye sa jikko ju rafet macha allah. mooy mbir mi. mooy mbir mi. kon nag. man damaa ñëw rek. man damaa ñëw rek. bu ma waxee. mu mel ne ñooñu ma tudd. mu mel ne ñooñu ma tudd. ñëpp a ngi ci jotaay. ñëpp a ngi ci jotaay bi nag. ñëpp rafetlu nañu. ñëpp rafetlu nañu. lii nga def. ak yi nga def. ne ak yi nga def. ak ni ko Fallou Galas limé. ak ni ko Fallou Galas limé. ci ñi fi jaar. ci ñi fi jaar. jàmbaar yi fi jaar. jàmbaar yi fi jaar. ab yaafus jaaru fi. ab yaafus jaaru fi. waaye sëñ Touba nag. waaye sëñ Touba nag. lu mujj gën a baax. lu mujj gën a baax. moo tax. nga def loo xam ni. taarix du ko fàtte. taarix de Mbàkke du ko fàtte te du la fàtte. loolu nag. moo waral rek ma yëkkati kaddu. moo waral ma yëkkati kaddu. waaye kon du ma ko yëkkati. waaye kon du ma ko yëkkati. bi ñu ma woowee ci yoon wi. bi ñu ma woowee ci yoon wi. dama ni. sëñ Abo fu mu ne. sëñ Abo fu mu ne. noo nga fa. noo nga fa. doo tudd sëñ Afe. doo tudd sëriñ Afe. ndax sëñ Afe borom Daaru Salaam mooy kilifaam. ndax sëriñ Afe moom borom Daaru Salaam mooy kilifaam. bu wér. bu wér. mu ànd ak moom sëñ Touba. mu ànd ak moom ci sëriñ Touba. ba far ñoom ñaar. ba far ñoom ñaar. kii sax dem ci kilifteef. kii sax dem ci kilifteef. wa baadama naw may hima laamun sama ahni mina saati fi ma rusima fanweeri waxtu lañ rawaate. ne fanweeri waxtu lañ rawante. loolu la sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax. loolu la sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana indi. kuy julli nag. kuy julli nag. ba taaya. ba taaya. nga jóge fa. nga jóge fa. nga xam ne mënuñu ko wax ki mu doon seet si. nga xam ne mënuñu ko wax ki mu doon seet si. kon boole ga wér na. kon boole ga wér na. booleeg bokk ga wér na. booleeg bokk ga wér na. booleeg pas-pas ba wér na. booleeg pas-pas ba wér na. boole wutoon sëñ gaawaan ak dara. boole wutoon sëñ gaawaan ak dara. ndax noonu la Mbàkke doxe. ndax noonu la Mbàkke doxe. bi fi sëñ bii ne. bi fi sëñ bii ne. ñi ngi ànd ak moom bu wér. ñi ngi ànd ak moom bu wér. ginnaaw sëriñ bi it. ginnaaw sëriñ bi it. ñu ànd ak borom Daaru Muxti. ñu ànd ak borom Daaru Muxti. ànd ci liggéey bi. ànd ci liggéey bi. loolu mooy Mbàkke. loolu mooy Mbàkke. ci toppante rek lañ nekkoon. ci toppante rek lañ nekkoon. loolu nag. ku mel ne nun nga xam ne gëmuñu lu dul sëriñ bi. nga xam ne gëmuñu lu dul sëriñ bi. bëgguñu lu dul moom. bëgguñu lu dul sëriñ Tuubaa. bu ñu sañoon. du ñu sañoon. yoon wi. dafay demee nii rek. dafay demee nii rek. dara du ko yàq. dara du ko yàq. dara mënatu ko yàq sax. dara mënatu ko yàq sax. kenn ku ne fa nga xëyee. ndax kenn ku ne fa nga xëyee. da ngay defee ne yaay yoon wi. da ngay defee ne yaay yoon wi. dara amatul. dara amatul. boo agsee nag. gis ne yoon wi noonu la demee. gis ne yoon wi noonu la demee rek. sëñ Abo. bokk yëpp jàpp nañu ni. ñoo ngi sawet. ñoo ngi sawet. man nag maa ngi sawet. man nag maa ngi sawet. bu wér. te man lu may wax lu ne. te man lu may wax lu ne. na nga ma def. na nga ma def. ak na ngay téye jotaay sax. ak na ngay téye jotaay sax ngir man. te man bu la neexoon nga ne ma wàññikul. te man bu la neexoon nga ne ma wàññikul. du ma am problème. du ma am problème. xanaa kay lii sans problème. xanaa kay lii sans problème. ku bëgg ma jox la cër bi. ne ku bëgg ma jox la cër bi. te mënoo koo am. man nga koo am. man nga koo am de. maa ngi sawet. liggéey bi maag yow a ngi. liggéey bi maag yow a ngi ci. incha allah maa ngi ñaan yàlla. nga àggale ko. ba naar yeneen. na la leer ni. rusloo woo fi nga jóge. rusloo woo fi nga jóge. rusloo say bokk. rusloo woo say bokk. rusloo woo sa bokki taalibe. rusloo woo say bokki taalibe. yal na la yàlla sàmm. aar la. aar la. aar njaboot yëpp. aar njaboot yëpp. aar njabootu sëñ Tuubaa. bàyyi fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha. bàyyi fi nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha. yàlla ko fi yàlla bàyyi. dama koy wax. dama koy wax. ni ko yàlla la fi yàlla bàyyi. ni ko yàlla la fi yàlla bàyyi. ndax ku mel ni man. ndax ku mel ni man. du turise ci pas-pas. du turise ci pas-pas. lu ma gëm. lu ma gëm. bu ma sañoon mu yàgg. bu ma sañoon mu yàgg fi. ndax man du ma ngistal. ndax man du ma ngistal. naa fekk baaxul. naa fekk baaxul. as gor buy gëm. as gor buy gëm. ab julit buy gëm. ne ab julit buy gëm. murit buy gëm. murit buy gëm. day gëm. day gëm. te du jëw. ne te du jëw. du delluwaat ginnaaw. du delluwaat ginnaaw. loolu nag. moo ñu dal. ñu ngi lay ñaanal bu baax. di ko ñaanal moom. di ko ñaanal moom. mu yàgg fi. bàyyi na la xel lool. bàyyi na la xel lool de. la ca des nag. la ca des nag. waaru sëñ Basiru la. waaru sëñ Basiru la. bu ñu ñëwee. bu ñu ñëwee. dañoo war a toog rek. dañoo war a toog rek nag. déglu ko. déglu ko. ndax junj nañ ko léegi. junj nañ ko léegi. sëñ Muntaxa nee na lii ci moom. sëñ Muntaxa nee na lii ci moom. waaye lim ma nee na ci moom bari na. waaye man mii di sëriñ Moussa Abdoul Akram li ma sëñ Muntaxa wax ci moom sëñ Bas mii bari na lool. xam na ko sax. moom xam na ko sax. mag mu topp ci gone. mag mu topp ci gone. boo ko nee defal mu def. boo ko nee defal mu def. daa am lu tax. daa am lu tax de. kon Cheikh Bassirou. kon Cheikh Bassirou. ñoo ngi lay ñaanal bu baax. ñoo ngi lay ñaanal bu baax. di ko
di ko jaarale sa kilifa yii ñu bokkal jotaay bi wala say kilifa di Serigne Moustapha di la wan ne di la wan ni damay defe ne liggéeyu sëñ Abdou Khadir damay defee ni liggéeyu sëñ Abdul Khadir am ngeen ci wàll am ngeen ci wàll moo waral nag cër bii ñu la jox cër bii ñu la jox ku la ko jox du la gëmee sax ci li ma xam ci yow ak mbokki taalibe yi murid yi fi teew yépp ñu ngi yëkkati suñu kàddu mu bàyyi ko ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha mii fi tooyee jotaayu Serigne Touba ci kaw jamono te yilif murid yépp ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak gu wér ba mottali mbooleem li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba teg nuyoo bi ci loxol Serigne Abo Mouhamed xalifatu Cheikh Mouhamadul Mamoun ak mbooleem njabootu maam Cheikh Anta gi fi teew yépp rawatina njabootu Cheikh Mouhamadul Mamoun gi fi teew yépp bala maa dugg ci biir kaddu yi nag xalaa ngir kon duma fi sañ a wax de ndax samay kilifa rek ñoo fi nekk Serigne Moustapha Abdoul Akram leeral na ko léegi tudd ko Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir kon nag ñu ngi siyaare ñëpp ndax boo duggee ci lim bi da ngay fàtte da ngay fàtte wala doo matal kon nag nuyoo bi ñu ngi koy teg ci loxol Serigne Abo nuyoo bi ñu ngi koy jëlaat di ko teg ci loxol Serigne Abo ndax Serigne Moustapha tudd na ko diggam ak Cheikh Mouhamadou Mountakha diggante Serigne Abo mii ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha mooy diggante bu dëgër bu xóot boo xam ne wóor na ma ni bu sëriñ bi amuloon lenn ngant bu sëriñ bi amuloon lenn ngant kon du fi yónni kenn kon du fi yónni kenn jëmmam képp ko fi doy jëmmam képp ko fi doy ndax xam ngeen ni màggalub Daaru Salaam bii màggalub Daaru Salaam bii dem na ba nekk Sëriñ Tuubaa dem na ba nekk Sëriñ Tuubaa te genn màggal googu lay ñëw nee genn màggal googu rek lay ñëw la doon ñëw nee la doon ñëw muy màggal Daaru Salaam muy màggal Daaru Salaam kon xam na li mu seq ak ñoom kon moom xam na li mu seq ak Sëriñ Abo waaye la ko njëkk rek waaye la ko njëkk nag mooy diggante Sëriñ Tuubaa mooy diggante Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Anta ndax maam Cheikh Anta dafa bëgg Sëriñ Tuubaa lool dafa bëgg Sëriñ Tuubaa lool tàmbalee ci waajuram bu tedd wa maam Anta Ndiaye Mbàkke waaye ba muy ànd ak sëriñ bi waaye ba muy ànd ak sëriñ bi booba njëbbal xewagul ba reetaan nañ ko ci sëriñ bi ba tey ba tey ndax booba jamono ji melul nii waaye nag li ko Sëriñ Tuubaa faye waaye li ko Sëriñ Tuubaa faye moo tax jàkka ji ku fi dugg moo tax jàkka ji sëñ bi njëkk am ku ne képp ku fi dugg jàkka ji ku fi dugg ne jàkka ji ku fi dugg da nga xam ne Sëriñ Tuubaa fay na ko da nga xam ne Sëriñ Tuubaa fay na ko waaye itam ab cëram ci Sëriñ Tuubaa doy na sëkk mooy dëkk bi Sëriñ Tuubaa njëkk am dëkk bi Sëriñ Tuubaa njëkk am jël ko jox ko te Daaru Salaam moo Tuubaa day lenn boo xoolee ci xasida yi bari na lool kenn mënu koo lim bi Sëriñ Tuubaa nekkee Gabon fu mu tuddee Daaru Tuubaa ne fu mu tuddee Tuubaa Daaru Salaam la ci teg kon fii dafa bokk ci xolu Tuubaa kon nag bu sëriñ bi yëkkatee kër gi jox ko maam Cheikh Anta kon loolu liñ ci war a njëkk a déggee lu kéemaane la mooy Sëriñ Tuubaa ñàkk gim ñàkk doon nit da cee feeñ de ndax sarak nga am benn dëkk yëkkati ko jox ko ak lam àndaloon loolu kenn mësu ko dégg ci àddina wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasan waaye ki mu koy defal itam koo bokkal benn waajur nangoo doon rakkam ba nga xam ne taalibe gi la gënal doom gi nga xam ne taalibe gi moo la gënal bokk gi loolu itam ku àggul ci yàlla mënu ko loolu itam ku àggul ci yàlla kuy wut yàlla mënu ko sëñ Moussa Abdoul Akram mii sëñ Moussa Abdou Khadir fekke na ko fu sëñ Abdou Khadir doon waxee fu sëñ Abdou Khadir doon waxee ci ay waxtaan la nag waaye danaa ci dagg benn baat rek Maam Mor Say moo laaj ndax
ci wàllu yàlla ndax wax ji day gudd moo tax. ne sëñ Mamor Seye wax ji day gudd waaye sëñ Mamor Seye ci gàttal moo laajoon ci wàllu yàlla yi. ci wàllu wax lu sëñ Abdou Khadre doon nettali. lu sëñ Abdou Khadre doon nettali ci jotaay. nee na sëñ Abdou Khadre ne sëñ Gaawande bu mu ko déggee. ne sëñ Gaawande ba mu ko déggee. dana kooka de moo fekkoon. ne bu ma fekkoon. danaa nangu lam yor. danaa nangu lam yor. ndax danaa def ku fa ñëw. ne danaa def ku fa ñëw. ci nitu yàlla. ci nitu yàlla. bu la xellee ataaya. bu la xellee ataaya. nangu la nga yor. ne nangu la nga yor. maam Cheikh Mamor Seye ni sëñ bi. Mamor Seye ni sëñ bi. kon sëñ Gaawaan wàlliw la. kon sëñ Gaawaan wàlliw la. mu ne waaw sëñ Gaawaan wàlliw la. mu ne ko waaw sëñ Gaawaan wàlliw la. ci mooy li ci gën a tuuti. mooy li ci gën a tuuti. sëñ Abdou Khadre daana wax ni. sëñ Abdou Khadre daana wax ni. meerum sëñ Touba. meerum sëñ Touba. maam Cheikh Anta mosu koo gis. maam Cheikh Anta mosu koo gis. am na ci jotaay ci njaareem. am na ab jotaay ci njaareem. boobu maam Cheikh Anta xam nga li ko yàlla bindee daraja ji. ne booba Cheikh Sidi Mokhtar ni ko yàlla bindee ak daraja ji. ak civilisé gi. ak civilisé gi mu civilisé woon. bi mu duggee garam bu yi. bi mu duggee garam bu yi. boo fekk ñëpp nga toog suuf. fekk boo maam Cheikh Anta toog. maam Cheikh Anta toog. fekk sëriñ bi génnagul. fekk sëriñ bi génnagul. nit ñi di ñuuramtu ci suuf. nit ñi di ñuuramtu ci suuf. ah Cheikh mii de. ne Cheikh mii de. ni maam Cheikh Anta. ni maam Cheikh Anta. li ko sëñ bi may dafa ëpp. li ko sëñ bi may dafa ëpp. ndax xam nga ne colom gii de. ndax xam ni colom gii de. waru ko andi ci sëñ bi. waru ko andi ci sëñ bi. ba sëñ bi ne tëll génn. ba sëñ bi ne tëll génn. am lu mu doon buublu. am lu mu doon buublu. ci ab néeg. ci ab néeg. kenn ku ne jug di seete foo ko toll def ko ca. ne kenn ku ne jug di wuti loo ko buubee. ak foo ko tonnee. def ko ca. def ko ca. mu summi garam bu bi. ne garam bu yéem di ko coow maam Cheikh Anta summi garam bu ba mu soloon. jël mbubb mi ma def ci. jël la sëñ bi doon buublu nee na buub ko ci def ko ci. kon daa tontul sëñ bi nit ñi. kon daa tontul sëñ bi nit ñi. sëñ bi ne Cheikh mii ngeen di gis. sëñ bi ni Cheikh mii ngeen di gis nag. waajtaay bi lu mu rëy rëy. wàccaayam yi lu mu rëy rëy rëy. jubluwu ci dara. jubluwu ci dara. lu ma yëkkati. lu dul yëkkati. lu ma yëkkati. lu may yëkkati man. ak lu ma dara jaar. ak lu ma dara jaar. kon moom diggam ak sëñ bi. kon moom diggam ak sëriñ bi. ku ci dugg. ku ci dugg. lu sam xel dem rek. lu sam xel dem rek. doo xam foo ci yem. doo xam foo ca yem. kon nag ñu ngi jeexale. ñu ngi jeexale nag. ñaan yi. ci njabootam gi. ci njabootam gi. ndax dañuy ay jàmbaar. ndax dañuy ay jàmbaar. misaal ngeen ci ñi ngeen bokkal sëñ Tuubaa ñëpp. misaal lañ ci ñiñ bokkal sëñ Tuubaa ñëpp. njabootu sëñ Gaawaan gépp. bàyyiwuma génn kër nag. nee bàyyiwuma génn kër. misaal lañ ci mboolem ñiñ bokkal yoon wi ñiñ bokkal sëñ Tuubaa. ndax li leen sëñ Tuubaa defal. ndax lii leen sëñ Tuubaa defal muy Daaru Salaam waa kër maam Cheikh Anta. kenn mënatu ko nangu. kenn mënatu ko nangu. waaye nag li ngeen di laxasaayoo. waaye ni ngeen di laxasaayoo. at mu jot. at mu jot. addee ji ngeen koy dajale. addee ji ngeen koy dajale. te bu ngeen ko yamale woon seen bopp it. te bu ngeen ko yamale woon seen bopp it. du tee mu àgg. du tee mu àgg. loolu misaal la. loolu misaal la de. mu soññ yoon wépp. di soññ yoon wépp. kon day mel ne. nee day mel ni. seeni jëf yéen. seeni jëf yéen. dara waru ci woon xaj. dara waru ci woon xaj. nee dara waru ci woon a xaj. yàlla def nag. yàlla def nag. xam nga ne si Modou Mamoun. xam nga ni Cheikh Mouhamadul Mamoun. ba mu ko tàmbalee. ba mu ko tàmbalee. boobu Cheikh Mamadou Fadel. boobu Cheikh Mamadou Fadel moo fi ne. di tabax jumaa ji. di tabax jumaa ji. bu dajalee addee ji. bu dajalee addee ji. bu noppee ab almet lay jël. bu noppee ak almet lay jël. teg ko ci. teg ko ci. kon. loolu lu yàgg na. loolu lu yàgg la. ku fi mas a agsi rek. ku fi mas a agsi rek. ci ñu ko wuutu. nee ci ñu ko wuutu. def nga ca la nga war a def. def nga ca la ca war a def. ndax danga koy yokk. ndax danga koy yokk. ba nga ne fii mënatuñ ko weesu. fii mënatuñ koo weesu. ba mu àgg ci moom mii. ba mu àgg ca moom mii. di sëriñ Abo. di sëriñ Abo. yàlla defal ko ci ndimbal. yàlla defal ko ci ndimbal nag. ak tawféex. ak tawféex. loolu nag ko xam démbam. loolu nag ko xam démbam. cër bi mu am. cër bi mu am. du la jaaxal. nee du la jaaxal. ndax man ba ma koy xam. ndax man ba ma koy xam. yaakaar naa juróom-ñaari at la am. yaakaar naa juróom-ñaari at la am. am na ay at yu bëree bëri. am na ay at yu bëree bëree bëri. yoo xam ne saa su ma bëree jàng. yoo xam ne saa bu ma bëree ca jàngukaay ba. fii laa daan ne. fii laa daan ne ci moom. waaye melokaana ba ma xamoon ci moom démb. waaye melokaana ba ma xamoon ci démb. ak yu ma xam ci moom. ak yu ma xam tey jii ci moom. dara soppiku ci. ne dara soppiku ci. te la ci gën a yéeme. te la ca gën a yéeme. diggam ak sëriñam bi. diggam ak sëriñam bi nag. ni mu ko toppee woon. ni mu ko toppee woon. ba mel ne waxuma la rakkam sax. ne ba mu mel ni waxuma rakkam sax. waxuma la doomam. waxuma doomam. waaye ab taalibeem. ab taalibeem. moo tax cër bii mu am tey. moo tax cër bii mu am tey. dara jomb ko ci. dara jomb ko ci. kon dañ koy ñaanal. kon Mbàkke dañu lay ñaanal. ni ko suñu borom defalee tawféex. ni la suñu borom defalee tawféex. ba jumaa ji sottee ci ak nekkam. ba jumaa ji sottee ci sa nekk. mooy lu ñu ko dencaloon. mooy lu ñu la dencaloon. kër gi itam nag. kër gi tamit. xam ngeen ne fu Sëñ Tuubaa njëkk am kër. xam ngeen ne fu Sëñ Tuubaa njëkk am kër. buñ ko xobi woon or. buñ ko xobi woon or. wala xaalis sax. wala xaalis sax. lu jaadu la. lu jaadu la. ndax xam ngeen ne kër gi kat. ndax xam ngeen ni kër gi kat. jëmmal la ci jublu. jëmmal la ci jublu. waaye yaakaar ngeen du yàgg-yàgg ba mu fanaan fi. waaye yaakaar ngeen du yàgg-yàgg ba mu fanaan fi. du yàgg-yàgg ba mu dëkk fi. bu nee du yàgg-yàgg ba mu dëkk fi. waaye borom nag. waaye borom nag. luñ ko defal ci lu mel nii. luñ ko defal ci lu mel nii rek.
asaka yi lañ ko war a defal la kon ñu ngi jeexale foofu kàddu yi di soññ bokk taalibe yëpp di soññ nag bokki taalibe yëpp ñu xam ne lu ci waay def ñu xam ne lu ci waay def sa bopp nga koy defal sa bopp rek nga ko defal ndax ñoom kat muy njabootu maam Cheikh Anta muy njabootu Serigne Gaawaan Cheikh Sidi Mokhtar la seen maam meloon seen waajur mel ko seen waajur mel ko seen sët yi noonu lañ mel seen sët yi noonu lañ mel de seen lépp Sëñ Tuubaa seen lépp Sëñ Tuubaa la koo ci gis ak bëggam Sëñ Tuubaa doo xam ku ci raw kon taalibe yi ñu ngi soñ ñëpp ñu ngi soñ ñëpp di ko tàmbalee ci suñu bopp di ko tàmbalee suñu bopp ñun ci ndigalul sëriñ Abou Mouhamad Mbacké nee na ci ndigalul sëriñ Abou Mouhamad Mbacké xalifatu Cheikh Mouhamadul Mamoun ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéeneem ju rëy ji mu am ci liggéeyal ko sëriñ bi suñu borom àggale ab liggéeyam te defal ko ci lu kawe njortam nee na mi ngi nuyu bokkam yi fi teew yëpp nuyoo bi nag bu ko yëkkatee mi ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha alxalifatul am di kilifaam di léppam nga xam ne du dugg ci lenn mbaam yi génn ci lenn te du ci ndigalam la ko defee nga xam ne moom mii de du dugg ci dara wala muy génn ci dara ci lu dul na ndigalul sëñ Mountakha la koy defee ba mu yëkkatee liggéey bi moom la ci waxtaan ak moom tàgg ko ci mu rafetlu ko jox ko ci ndigal bi ñu àggee ci bis bi gis nañ ndawi boppam yi mu fi yebal nga xam ne fu ñu ko gisee mel na ne gis nañ ko kon mi ngi teg nuyoo bi ci loxo yi Cheikh Mouhamadul Bachir di nuyu it kilifaam yi nga xam ne ñoom la àndal Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamadul Fadil Cheikh Seydil Muxtaar ñoom teewal lañ fi kër Sëñ Tuubaa gépp sëñ baa ngi leen di nuyu di leen siyaare mi ngi teg am na yooyu ci loxol Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëriñ Abdul Akram di ko jëmale ci mboolem mbokk yi fi teew ci yoon wépp bi mu wootee bis bii ñun ñëpp gisandoo nañ niñ ko wisee waaw wuy si gu ànd ak yéene ak Pastef ñu ngi bëgge seenub teewaay ak seenub taxawaay sëriñ bi nee na mu ngi leen di nuyoo léegi njabootuk boppam gi mu bokk ak ñoom Cheikh Mouhamadul Mamoun mboolem bunti këram yi kenn desu fi ak mboolem seex si nga xam ne ñoo aju ci Daaru Salaam ñu ñëw ànd ak moom teeru si leen fii ci jataay bi mi ngi nuyu Cheikh Ahmadul Badawi ak Cheikh Habibullahi njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil kon a xam seeni cër ci dëkk bi sëriñ bi nee na rafetlu nag kàddu yi bu baax a baax waaye ni ngeen xam ne xolam sedd na xelam dal na bu baax a baax bu leen di seereel na fii mu nekk di leen ko yóbbante ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moom ngeen fi teewal ab taalibe Sëriñ Tuubaa moo fi nekk bu ko fas yéenee liggéeyal di ko jaarale ci Sëriñ Moodu Maamun te ci la fas yéene sax ba faaw
ñu xamal sëriñ bi ne ko. li nga xamal sëriñ bi ne ko. moom ci boppam. moom ci boppam. ak lépp lu aju ci moom. ak lépp lu aju ci moom. mi ngi tege ci ab loxoom. mi ngi tege ci loxol Cheikh Mouhamadou Mountakha. nekk ci ginnaawam. nekk ci ginnaawam. nekk ci kanamam. nekk ci kanamam. te fas yéene ànd ak moom liggéey boobu. fas ko yéene ànd ak moom ci liggéey boobu rek. liggéey bii mu fas yéene sumb fii tey. liggéey bii nag nga xam ne moom la fas yéene sumb fii tey. mel na ne moom lañ koy defal. mel na ne sëñ Mountakha lañ koy defal. ndax Sëriñ Tuubaa lañ koy defal. ndax Sëriñ Tuubaa rek lañ koy defal. barab bi barabu Sëriñ Tuubaa la. barab bii barabu Sëriñ Tuubaa la. bu ko ñor. bu ko ñor tam bëgg ko lool. tam bëgg ko lool na. mu yëkkati ko teg ko ci loxo yi ku mu bëgg te wóolu ko. mu teg ko nag ci loxo yi ku mu bëgg te wóolu ko. te doyloo ko. te doyloo ko. muy Cheikh Seydil Muxtaar. muy Cheikh Seydil Muxtaar. lu Sëriñ Gaawaan waxtaanee ak Sëriñ Tuubaa ngir yebal si ko fii. mu ne Cheikh Mouhamadou Mamoun di Sëriñ Gaawaan waxtaanee ak Sëriñ Tuubaa ngir yebal si ko fii. nga ko sëriñ bi yeewi muy ñëw. la ko Sëriñ Tuubaa yeewi mu ñëw. ba muy ñëw dane ko. nee na ba muy ñëw da ko ne. demal toogal ma Daaru Salaam danaa la fekk. Mouhamadou Mamoun demal toogal ma Daaru Salaam danaa la fa fekk. kenn nattuloo ne Sëriñ Tuubaa fekk na ko fi. waaye kenn nattuloo ne Sëriñ Tuubaa fekk na Sëriñ Mamoun Daaru Salaam. saa su ne day gën a feeñ. te saa su ne day gën di feeñ. sëriñ bi nag neen li tax seen teewaay rëy ci moom te neex ci moom. sëriñ bi nag nee na li tax teewaay bi rëy ci moom te neex ci moom. seen teewaay yi day wane ne Sëriñ Tuubaa nangu na liggéey bi. seen teewaay yii day wane ne Sëriñ Tuubaa nangu na liggéey bi. ndax seen jëmm yi fu mu teew. ndax seen jëmm yi fu mu teew. bëtub Sëriñ Tuubaa lañu leen fii xoole. bëtub Sëriñ Tuubaa rek dañ leen fii xoole. kon li ngeen ko defal yëg na ko gis na ko. kon lii ngeen ko defal yëg na ko gis na ko. nañu ñaan nii ngeen fi teewe ñu di ko tàmbali. nee na mi ngi ñaan nii ngeen fi teewe ñu di ko tàmbali. ngeen ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa. noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa. mu nekk fi ba àggale ko ak jàmm. mu toog fi ba àggale ko ak jàmm. ñu àndaat toog fi di ko ubbi. ñu àndaat toog fii di ko ubbi. ci barkeb sëriñ bi. ci barkeb sëriñ bi. sëriñ bi nee na mi ngi leen seeral ak cantamit ci njabootu boppam gi. sëriñ bi nee na mi ngi leen di seereel ak cantam ci njabootu boppam gi. nga xam ne moom la yàlla teg ci suñu kanam. nga xam ne moom mii la yàlla teg ci suñu kanam. muy njabootu sëñ Mamoun yëpp. ñu ànd ak moom ànd bu rafet. ñu ànd ak moom ànd bu rafet. mu sant leen démb tey door a ñëw. mu sant leen démb tey soog a ñëw. mosuñu wuteeg moom ci lenn. mosuñoo wuteeg moom ci lenn. mosuñu koo seetaan ci lenn. mosuñu koo seetaan ci lenn. lu mu bëgg ña nga ca. lu mu bëgg ña nga ca. lu mu woote ña nga ca ànd ak moom. lu mu woote ña nga ca ànd ak moom. bi mu tàmbalee bi mu sumbee liggéey bii. ba mu sumbee liggéey bii. waxtaan na ko ak ñoom. waxtaane na ko ak ñoom. ak ñi ñu ko seqal ñëpp. ak ñi ñu ko seqal ñëpp. ñëpp rafetlu ko. ñëpp rafetlu ko. joxe ci seen kàddu ak seen bopp. joxe ci seen kàddu ak seen alal. te fas ko yéene ànd ak moom. te fas ko yéene ànd ak moom. ak lépp lu mu nekk. ci lépp lu mu nekk. kon ma lay leen di seereel ne sant na leen gërëm na leen bu baax. kon daal mi ngi leen di seereel ni sant na njabootu boppam bii gërëm na leen bu baax. la ko tàmbalee ca kër sëriñ Mouhamadou Rokhaya. da ko tàmbalee ca kër sëriñ Modou Rokhaya. sëriñ Cheikh Anta nekk ca bopp ba. sëriñ Cheikh Anta nekk ca bopp ba. di jëwrinam. di jëwriñam. yor kàddoom. yor kàddoom. ñu sàkku ci kilifa yi ñu fàttali ko te ñaanal ko bu baax a baax. nee na mi ngi sàkku ci kilifa yi fi nekk ñu fàttali ko ñaanal ko bu baax a baax. ku ne xam na ne jotaay bi bu fi nekkoon mooy jëwriñ ji mooy yor baat bi. bu ne xam na ne jotaay bi bu fi nekkoon mooy doon jëwriñ ji mooy yor baat bi. teq yaram rek mooy li tee ñu gis ko fi. teq yaram rek moo tee ñu gis ko fi. waaye xolam a ngi fi yéenam a ngi fi. waaye xolam a ngi fi yéenam a ngi fi. njaboot gi topp ci ginnaawam ñëpp ñu ngi fi. njaboot gi topp ci ginnaawam ñëpp ñu ngi fi. nee na mi ngi sàkku ci kilifa yi ñu ñaanal ko bu baax. nee na mi ngi sàkku ci kilifa yi ñu ñaanal ko bu baax. nee na mi ngi jotal ak cant it. nee na mi ngi jotal ak cant it. suñu bokki taalibe yi nga xam ne. suñu bokki taalibe yi nga xam ne. ñoo feete ci kër gi. ñoo feete ci kër gi. te ku ne xam na seeni taxawaay. te ku ne xam na seeni taxawaay. ci ak nangu. ci ak nangu. ak pastif. ak pastif. ak bëgg a liggéeyal sëriñ bi. ak bëgg a liggéeyal sëriñ bi. te dañoo wax ne ab sëriñ moom. te dañoo wax ne ab sëriñ moom. bu fekkoon ne njanaaw la. su fekkoon ne njanaaw la. taalibe yi ñooy dunq ya. taalibe yi ñooy dunq ya. kon lépp luñ gis ba di ko sant ak a naw. kon lépp luñ ci gis ba di ko sant ak a naw. nañu xam ne seeni loxo la. nañu xam ne loxoy taalibe yi. ak seeni pastif. ak seeni pastif. waaw amuñ guddi amul bëccëg. amuñ guddi amuñu bëccëg. xamuñ ni démb lañ fi nekkoon xamul barki démb.
fu ñu leen woo ci liggéeyu sëriñ bi luñ nekkoon bàyyi nañ ko te luñ am lu ne àttan nañ ko cee def waaw kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax nañ jekku ndigal yi suñ borom yaatal jamono yi ba yéene yi ñu ëmb ci liggéeyal ko sëriñ Touba yàlla na sëriñ Touba fàggu fi kattan yoo xam dana ko mën a jëf waaw suñ bi daal xolam sedd na guy yërëm na leen ci jotaay bu yàgg bi moo tax mu ne woon nañ ko jotalal kàddu yi waaw santal ko ñëpp képp koo xam ne it war ngaa jàpp ci liggéey bi ak noo ci mën a jàppee na la wóor ne loo ci def sëriñ Tuubaa nga ko defal wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khayrun lahu barab bi ku ne xam na ne ci hurumatillahi la bokk foofi jaar mën ngaa jàpp ne sëriñ Tuubaa toog na fa jaamu na fa yàlla liggéeyal na fa yonent bi te benn jataayub sëriñ Tuubaa dong de ci barab bàyyi na fa lu defal adduna ak àllaxira waxuma la foo xam ne ñaari at jëm ñetti at nekk na ko fa def ko barabu boppam bu doon ko dara di taq ci xolam dañ ne taq na ci xolam ndax ba muy nekk ci tumuranke ga fu mu toll ma ngi koy fàttaliku di ci mébéte dellu siwaat di ko ñaan yàlla kon ku ne xam ne na barabama moo tax sëriñ bi yéene jëm ci am nañu wóor ne lépp lu mu ci def ab tàmbaleel waaye yéenam ëpp na foofu na ko ñëpp bokk ñaanal daal suñ borom taxawu ko te jàppale ko ba lim ci yéene suñ borom àggale ko jërë ngeen jëf asalaamaaleykum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما منن الباقي القديم في معجزات الراقي المخدوم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واعصم عبدك وخديم رسولك من كل ما يسوءه أو يضره بقدر عظمة ذاتك وكن له بما يسره وينفعه ولا يضره في شيء ما إلى دخوله الجنة التي وعد المتقون آمين يا رب العالمين وهب لكل من تعلق به كل ما اخترت له من منافع الدنيا والآخرة آمين يا رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ورغبني في كل ما يقربني إليك ويسره لي